lai sang bo ala san ja le no alai sai di ro alai don ai bai lai sang bo ala san ja le no alai sai di ro alai don ai bai lai sang bo ala san ja le no alai sai di ro alai don ai bai lai sang bo ala san ja le no alai sai di mai sa don ai mang yon sang bo ala san ja le no alai sai di San Jalena, I said, I said, I'm a man, Sango Ala San Jalena. I said, I'm a man, Sango Ala San Jalena. I said, I'm a man, Sango Ala San Jalena. Ya Rabbi, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Sodan huyu le nai wote bao domi kumbandoi wote na Sodan huyu le nai wote bao domi alasan wote na Sodan huyu le wote bao wote na Sodan huyu le jailen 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 domi alasan wote na lion jailen In a gumion and is a teller. Lion, me, Jayulan, Yan, Ganyang, in a gumion and is a teller. Lion, me, Jayulan, Yan, Ganyang, in a gumion and is a teller. Lion, me, Jayulan, Yan, Ganyang, in a gumion and is a teller. Lion, me, Jayulan, Yan, Ganyang, in a gumion and is a teller. By lie, Ganyanga, lie, Ganyanga, give me water in a Ganyanga. By lie, Ganyanga, lie, Ganyanga, give me water in a Ganyanga. By lie, Ganyanga, lie, Ganyanga, give me water in a Ganyanga. By lie, Ganyanga. By lie, Ganyanga, lie, Ganyanga, give me water in a Ganyanga. By lie, Mumado, I Mustafa, say, but I but near Azime. By lie, Mumado, say, but I but near Azime. Say, but I, but Nazim, I like Mumma, I say, but I, say, but I, but Nazim, I like Amano, Yamana, Yada, Yamano, Yamana, Yamana, Yamana,
deglu len mama kagn ma mam yine am fayda deglu len bama kagn ma mam yine am fayda Abdoulaye bun Abdul Muttalib bun Ka'b bun Luway Khuzayfir Malik kinanata baylay teddana kula waynani tube jaral janna mumdo bun borom firdawse mumdo lamin mo war al burakh yek wuti burba
Mamadou Lamine Mawar Al-Burak Yek Wutibu Mo fanane jab Al-Burak Chakaw Asamawya Mo fanane jab Al-Burak Chakaw Asamawya Junjung yey bakata ci bir ilayna Junjung yey bakata ci bir ilayna Ñu nan bay faato sangan duñu sappé bilay wa walay sangan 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 duñu sappé bilay yow le tax mané kulaay nani tuube jaar aljana yalla nu yalla nangul yalla nu yalla nangul yalla nu yalla nangul barke bay lay mu bax di wax bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل منهم رسلا واصطفى من رسل محمد وجعله اكرم الرسل وخير العالمين وجعل امته اكرم الامم صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد فمن امام الله الى جميع تلاميذه والمؤمنين رجالا ونساء كبيرا وصغيرا assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki sabay way gem baylay ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di jital ci sunu nuyo ak sunu ziyara khalifatul muslimina sayyidina muhammadul muhtar ibn sayyidina manjol diko ñaanal yalla ko fi yalla bayyi doli ko jamm doli ko wer to wayfal yeen bi ci kawm rek baye mu tedde barke magam yu tedde barke mamam yu tedde jeuf yalla wi saare yoolu nuyo beek ñaan bi ci mbolem je wotu bay lay ginaawum yeb te sunu mam seydi muhammadu bashir yiti leen ak rakam di leen jotal itam nuyo ay rakam seydi muhammadu amin barka dem rek ñu yobanti nuyo ci mbolo mi di nu yobanti nuyo ci daayira bi waye di nu yobanti nuyo ci mbolem wa amerika yeb muy layani fi ne di yobanti contentem ak mbegam ak ñaanam ci daayira bi ak ci ni ñuy dundale jini ji wallahi non la ma ko waxe ne amul dara lu ko upp ci li xaw fi diko setan ak diko sibir mu ne ma so deme ci gaaya nga wax len ne ma ngi len di nuyu ma ngi len di ziyara te neena mu ngi len di ñaanal jël nuyo bi neena tek ci loxo njabotam gu tedd gi serigne bëgguma serigne njaga ak serigne assane ak soxna adama ak mbollem seeni njabot yi ngeen fi nek lim ak mbollem itam kilifa yi daayira bi yeb neena dal mu ngi leen jotal nuyoom yobati ak xala di leen jotal ziyaram ak mbollem rakam yeb waye di ñaan yalla may ñu teewé ko teewé yu bari mu gëna rafet gëna neex gëna baax gëna yokku ba li nga xamantene moy sunna sayidina limamulay bi nga xamantene duñu defé farata gis nga farata bi moy buñu salato ba buñu noddé timis loolu moy fartay koor moy koor gi ak la ci xew ak la ci def lepp farata la ci bëcëk ba di yalla digël la nga nangu ko def ko waye mom sayidina limam libas ñinga dak ne da nga refetal sa diine ma tay mo li ci refetal ko diine bayyi lay ñun yalla dafa ñu def teunk nu muy koor bi ak dekk bi ñu nek ak liggey motax mënu ñoo def bes bu ne motax ku ko man bo demé sa kër ngay yow sa kër di sabba ak tudde yalla ci bes ci digënté bi ay benn bes bi ñu dajé war nañ ci gorgol ba mu remplace djuroom benn bi sax li nga xamantene mom lañ dul dajé ndax sunna bayyi lay la ta bayyi lay lu mu wax rek yalla moko wax ta lu mu wax rek wala lu mu def mo gën lu mu deful kon li ñuy def muy ni ñu buñu ginaaw buñu julé gëyë paré nafilé bi ni ñu xey nafila ni buñu paré tudde yalla nonu bëggalante teralante bernde yi fa dëgg yalla sunna bayyi lay la mom ci bopam moko daan défé ni ci ndëm bu julé nafila bu julé gëwé julé nafila julé safa julé witar mam limam day tok ak sabay tuddé yalla bëggu di xaj mu dal yewi mbolo mi ñi dem seeni nafila ñi dem seeni lawra dal di continue waye timit bëcëk bi dawul noppalu ko mom sayyidina limam ngir di soññi nit ñi ci jaamu yalla inshallah dinañ ci ñew ci li gi nga xamantene moy kontem gu mujj waye itam di ñaan li ñuy def buñu ko xépp ndax lu am solo la lu am solo la lu am solo la te da ngay jot ay retour ci doomi adama yo xamantene wala ay kilifa yo xamantene xalaato won sax ñu gis te li ci gëna doy waar
ku bok ci mom wala ku ko yaakar dir sour jamono bu ne nak dina ñew ak nu mu dem ak nu mu ñewé ak nu mu mënta mel waye bu ñewé la khat kana lakum fi rasulullahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir neena be ñeel na len yeen kum ngeen di roy ci sang bi ci ay jikom yu rafet ak ay jifnam yu rafet ak doxelanam yu rafet la khat kana lakum fi uswatun hasana kan moko wara roy liman kana yarjullaha wal yawmal akhir ki nga xamantene yaakar na yalla waye yaakar na yalla mo ngay jalle mo ngay fay ñu ko yobax yalla mom tay bi mu dërsé mu né waxta du ni fi fi'ali wa khawli in wa fayt qul khalqu ta khadaja roy leen ma ci wax roy leen ma ci jëf so le matalé ma tabalé ñu mucc sang bi sayyidina ali mamoud alayhi salatu wassalam dafa bari won ay nattu nattu jëm nattu dund nattu njabo nattu dëkk ak nattu yu ne la bayyi lay wax tay neexay bi dina ji neex ñun ñu koy dund xé enjoy sayyidina ali mamoud masula enjoy dina ay nattu rek la bayyi lay ci wote ba kéro muy gën ak 26 ans bayyi lay taxaw na yalla mu yoon waye ay nattu rek la amoon sayyidina ali mamoud bi mu wote ba wote bi di waji jeex dès 7 ans seen mam limamou lay gumbe le 7 ans bobo dafa amu wanne bi mu amé wanne ko di di metti bobo médecine développé do ni ñu ut docteur ngir mu fajal baye lay beuti ndax da non metti ba sayidina ali mamou beuti da ñu xelli dara xam nga lolu metti no ñu ndi docteur ngir mu fajal sayidina ali mamou ba mu koy fajj mu joom di ko fajj di ko opérer dal di dag ci beut fa katal o min ayna hidir ala docteur bi doum tok ci ni ko beut sayyid ali mam bay lay bu ci mek ni gëna tuddo wu gëna yok ba sa bay bu jakkalo mom ndax bu dan tok ak ñom day jakkalo ak ñom di waxtaan mais dañuy mujj di joy joy mati ngirum sayyid ali mam xam nga ni mam yam da nan kala dafa mujj jël kala mom bay lay daw ko yamal fi da ka na wacc bu mu mur beut ndax sa bay yirma li ñu am ci mom ak ñeemante bi ñam ci bay lay joy mu jakkalo ak sayyidina ali mam ndax metti ci beudi ak der gi sokki ci beudi bayyi lay taxul mu bayyi li ko yalla yoni di gëna degeural ak wax sa bayyi di joy bayyi lay mujjé di wacce muray bi ci bakkan bi bakkan bu ci beudi mu jé ni nit ñi di ko ñaawal musuma ko faaru sax bu li jël yimi kayfa ama da'iyan nubuwatu ala ñaka wedd di commencé di ko ngagne di ko yijj nan nak la nit di wote yalla pare bu nakala nit di wote yalla dugum kayfa ama da'iyan nubuwatul alam bay lay na len ne len law ya'lam an-nas yusibul anbiya'i kullama yusibul nas illa basar ma'a bidda ne na lepp luy dal nit dina dal ab yonent ba mu dess gan ak baras yonent ñaar yalla ñoko dulal yonent man na wag yonent dina gumbu yonent dina tax yonent man na luddou yonent parce que wax je tax waye yonent man na am ay gañ yonent man na am ay met lu ne dina dal yonent den sax ren bi yonent dina ci ñew bay lay neul suma ko faal sakku lu jeel kayfa ama da ayen bu wata nakala ko ote ben du gumbe ya do wata ben da nga som ya nga dugu ba nga leg bay lay ne len law ya'lamu an-nas yusibul anbiya kullu ma yusibu an-nas illa ba'sal ma'al judami lepp lu dal nit dina dal yonent ba mu def gana du dal yonent ak baras mu ecci mi dak du dal yonent bay lay ko ma leen netale nana xana xamo len bada shuaib ana yunt yalla shuaib nabiyullah yunt bi yalla lon mursila wo yalla ko yonon ama dafa gumbo yunt yalla yaquba mo dafa gumbo bada yunt yalla shuaib bada shuaib nabiyullah mursila ama wa yaquba yunt yalla yaquba dafa gumbo ñu naka yunt yalla yaquba lama gumbo lon mu ne bakali nekli tam joy domam ja yusufa moko yibbu mu gumbo kon nak ngeen ne baye lay ab yunt la fa di gumbo seen len shuaib dafa gumbo yankuba dafa gumbo wa yankuba li bukali nek da mune xata la jeul gis mune yent yalla jeul gis danu ko ray fil ukhduri ci xew ukhdur xata la jeul gis fil ukhduri xaw mi no aw nitam ñoko ray mune way zubbiha yahya ni kaydi mul kibudi mune yent yalla yahya mi ko teurendiko
ak nguram ngour ga fan bour ba fa newon moko sonal ba japp ga teurk rendiko zum fi khay khayali kay di murtibul de mune al khal yusuf ikhwanul akhilo fil jubbi wa rasulullah mune yonti yalla yusuf ab yonent la won te aw ñoyem ñoko jël tabal ci ab de kon nak ngeen contre sama gumba mune ab amna yonent bo xamantene dafa wax ak xetam ba xet wi son na meun ko deglu dakh ko bëgg ko ray muy daw di daw bu dugg ci Allah bi dem ba amul fu mu jaar mu yam ci ben garab mu ñaan yalla ubbi garab bi mu dugg ci garab bi ba muy dugg yeeram kep di fay jissu xet bi ñew set ci suñu ko ibiss ne jamet ci seen garab ne xam ngeen set ñu nekk di mu def mu ñu ci garab bi ñu nekk non ki man fa lay jax bi ñu ci garab mu ne lu mu solo ñu nekk mu nga solo bu mu wex wala ngum bu la mu ne xol lañ ci taatu garab bi ñu xol gis taatu yene bay la lang ñu nekk mom la kay ñu nekk ki nan lañ def ko jëlé fi mu ne xol len ap socca namuy bay mel day melni ap si mu ne dañ len dem ngeen defar lu melni so la ko defare bo len jappé ci garab ga di xott di dag dina jël ñu defar ap si bo xamanté bu gudd la jappa garab ga di dag ci digg bop ba lañ xar di xotti ba ñaar ci bi dal lan fi bi dal fi bay lay tok ñu teul lu neen tok pourtant bu yent lo mu ne an yent yalla ayyuba musilahu taala bandiyatu ye durruhu duda ak la lahmi fil khum mun yent yalla ayyuba febaram na 18 ans ba mudi ram ay sax di xew watat tab yonent la won mun kon naka ngeen di wax ni ab yonent dar ko jot waye bay lay nit len lolu ne len na sen xel dal sa bay ne len man yalla mu yoni ta bakkar may dug bi suuf dina deegal dina wax ni yalla bay bay lay alayhi salatu wassalam mun nak waye li beud yi metti ak limuy gumbu sax sun ba'idun ghabar ru'yatuna in khala zaka fulan wa kaza kala mune da ngay bay lay le tok yof bud yi di metti bay soti dara mu mur kanam di doli ci ni tollu kambarin di ñew mune kele di ñew de amna kuy ñew sol mbomu giri ak mbaxane mu wex ñu nek nu mu tudde mune asal ñang li ñew ni ñene ko limam yow sa bud yi gisul nanam ci nga ñew bay lay inshallah hakka zaka kala ñu jek rek hakka da kala asan ñang na jere ñu ne ko baye lay waxon ka dem inshallah man lama wax deugal ndax duma wax sama tay bakkan luma wax ma borom ka dis baye lay nek 7 ans ferme bu digi sa doon waye nak avant muy dem ci borom yalla dimbal nako bu di dal di tambale gis waye ba ko rete jot ni mu amé metti ci bëb bobu sayyidina imam lay sunu baram am yu kabo yoy baram baye lay ñëw dafa dem buñu def ni baram sayyidina imam waye nit ñi di xëñawal naka xol baram am yu ñaaw yi mu na lay ma baram yi ñaaw yi inshallah wala mu borom sala rof ci ciabi aljana bop fa xaratu aljana te imam yu yalla xam ngeen baram am yu lan moko yëgdo moy zar atrosi am metti tu yax yo mo jappul sayyidina imam ba baram lu xoy de makam nit ñi di xëñawal xol ga nan am yu ñaaw te baram yi da xam inshallah wala ma baram yi ñaaw yi ci la yalla rof ciabi aljana bop xartul aljam te limam yalla ubbilu la dal anil ma bagan ñu ndi ko bagan moy pan mu yeb lañ ci suuf baye lay rof ko xoba la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha jek ni len ay ciabi yo xamantene kep xamul nu mu taaro ko ak woon melni jamaa di leux baye lay inshallah la ciabi aljana ni bu ëllëgé ka jaar sama ndiyor dugg aljana ka jaar sama cham dugg sa faral bop xaraftul aljana te limam yalla mi domi alassane kumul pilul ta metti ci loxo mu ko yobbon seen mam daana am metti ci nopp bo xamantene ñepp dañu yaakaane baye lay jëne fa metti ci nopp yu xam ngeen yoy li metti ci baram ak metti ci nopp ak bëñ yi gëna metti ci aduna la bokk ci metti di gëna metti ku xam metti ci bëñ ku xam metti ci baram ku xam metti ci nopp xam nga ne metti yoy yi gëna metti ta baye lay benn bokk ci daan rek day melni bëgg feba day fa waye ci mbaxam dara wax na ba fekke metti wala ba fekke sukura deug na bi tollu na ci temer inshallah wallahi man limam yalla jël na ma djuroom ñen fuk ak djuroom ñentay jël na ma 99 fi inshallah baye na ben moto do na ni sukura do metti do gis la yeen do gis la yeen bu yeen lay dal do gis la yeen am yeen sangam parce que même bu la dalé ben bes dina metti waye sangam yalla gëm baye lay dina la gungé ba do jambat do waxtu do tor do def dal ku ci ne tek nga lolu ci febar wala nga sa wuyju febar wala nga sa rak febar wala nga sa mam febar ba febar wo koy yubbu allah xere waye loko wax rek mo ne alhamdullilah man sa yalla dem baye baye lay de ma ko ci nap yoy nap yoy nak ci li ci la bok
لمنتهى رمضان نصفه أمرا كتب البراءة محتار له الفقر من بيوير كور حاجة 1909 فكي فانا جنوبي جان باي لاي دا فا توبو تي